Ik ben hier. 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 Ik ben hier.
ne xam nga def yaay waaw après dama lay yabal kër ba am suñu bul bi waaw nga dem fa bo fa demé nga ne ko sama ni yaay neena nga jox ma ay vessel moy bitiku bay 6 waaw doit moy ki kër ba am suñu ah waaw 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 moy jox ay vessel ak yoy bo fa jugé nga jaar ci bay 6 mi 6 technology ah waaw wax nga dem momit mu jox la ay yef waaw yaay deg waaw lu bo bo fa jugé nga jaar td amu waaw mom kankayel la mu jox la ay bagage bo ñé nga dajalo ko nga dem sété sa goro ndaxté wéru koor bi ñëw na te koor wéru ngëna la billahi billahi wéru ngëna la billahi billahi xam nga ne yow man xam nga ne man sama contane ci yow billahi fa mu deur foj yow xam nga lolu billahi yow xam nga ne man lolu billahi yow koy mom ni jaay man xam nga lolu billahi ni jaay xam nga deet ni jaay deet lolu xam ne lolu day lolu deet lolu day lo xamanteni mu ne ñak yow sama contane ci yow fa mu deur foj deet ni jaay bu deur foj ci jaay ci wéru koor bi sama oor dama ko la Ay ma ko nan ziyo togal nak japp nak billahi buma dama bëgg tay tay lo préparer ndogu man dal ni jaay lu mëna préparer ndogu préparer man xam nga sa pala rek lay wër muy témal ko day wala mo ko ba Allahumma lak sunt waxal ma deg la ilaha way yo sama nijaay bu ngi deeri di kay kay way nijaay way bul jek la ilaha boxeur la nank rek nijaay nijaay nank way sama nijaay ak bu ngi ganar nijaay nank rek nijaay nank bi lay nijaay wéru ko gi no yow sa ndogu bi mom nijaay lak nga sama ngeer la ko defal lak nga sama ngeer billahi dama xam da nga bëgg ganar no yow lak nga sama ngeer après damay dem ci kanam dem ci wañ bi jëm la defal sa ndogu préparer yoyu nonu xam nga jëm la defal joñal lako bamu baax defal la ganar bi rofal lako yow lo rek ngay won nijaay dama ni jaay yo xam nga ne man ni ma mel ci yow dama la bëgg to gisee may mer di wax lepp loolu yëpp loolu la mara gis sama morom mu jéggi ni jaay ñom ñëpp ñu ngi dem ci bitigu bay ci yow da nga am jëm man ma ñak jëm da nga am jëm ko am jëm loolu la rek man ma ñak jëm man ma ñak jëm bilay ni jaay man ma ñak jëm bilay dédé yow ñak jëm dédé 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 man ma ñak jëm man ma wara xey liggéey man ma wara xey liggéey ya wara gor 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 di jaay di jaay di jaay di man la ñaan lool ay sama ni jaay di la jaay bu la lool way di jaay ma dem safar di ni jaay di lu wax lool ma xamna fi nga tollu ci ma yow ni jaay dang ma bëgg bëgg na la tor dang ma mo tax ni jaay ma loma def rek neex na ba ke sama di jeeg yi lool lañuy wax waxe ñu ne sadio mom mom jëkëram ji mom da ko nopo nopo bu bëgg dafa ay ci bir yalla mo ñu boole waaw lool la di jaay dama ay ci bir nega dama ay ci bir nega sama di jaay ko xamay def bilay di jaay ama dem doxantu garam place da ngay dem doxantu Minute 12 dina ngo liggey mom day teud rek